gannaaw bu ko yàlla defalee tawfiq mu bokk ci askan wu sell moo xam néegu waajur bu góor wala néegu waajur bu jigéen Cheikh Mourtada Mbacké Khadimu Rasoul ñu koy wax góor yàlla jàmbari lislaam liggéeykat ku daan dimbalee ku daan jàngale ak taalibe waaye di jàngale diine lislaam Cheikh Mourtada Mbacké Khadimu Rasoul ambassadeuru lislaam musta am frontière ci biir kër yi diine yi ay xaritam ak i wëllëreem ma ngi koy tànne si ñooñ diine yi yaatal ay jéegoom ci biir réew mi ak bitim réew ngir tasaare lislaam waaye ngir jàngal doomu aadama yi wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu defar ay génération ba génération yooyu tey ŋànk diiney lislaam ci réewum Sénégal ak ci àddina bi foo man di taxaw ci capital yi ci réew yi Europe yi ak Afrique man faa gis liggéeyub Cheikh Mourtada Mbacké Khadimu Rasoul Cheikh Mourtada Mbacké Khadimu Rasoul góor yàlla boo koy laajte koo jëkk a taseel laaj ko kan mooy Cheikh Mourtada dina la wax ni la di sàngam ba samay rangooñ di tuuru Cheikh Mourtada moo ma faral samay rangooñ bi sàngam ba ma umpulee dara ci sama diine Cheikh Mourtada Mbacké moo ma ko xamal bis sàngam ba ma amee soxla suma jaaxal Cheikh Mourtada moo ma ko fajal góor yàlla googu nga xamee ni dundam gépp def na ko ci lislaam ak dimbali doomu aadama yi bis bi gën a texe ci ay bisam mooy bis bi mu xëyee def ay lawraatam jàng alquraanam toog sa digg lalam bu sell ba muri kaalaam gu sell ga ubbi walis ba doomu aadama yi kenn ku nekk ñëw wax sa soxla muy joxe di joxe ba lépp jeex bis boobu mooy bis bi gën a tedd ci biti Cheikh Mourtada Mbacké Khadimu Rasoul xàmmeewul woon doom ju mu jur ak taalibe bu nekk ci biir kër gi la mu xaman mooy ko ànd ak moom ngir yàlla ak jëmmi lislaam jàmbaari lislaam jooju ñaata daara la taxawal ñaata doomu aadama la defaral ñaata doomu aadama la jàngal ba tey ñuy tedd ca njàng ma ñu jàngan Cheikh Mourtada Mbacké Khadimu Rasoul góor yàlla ca dëgg-dëgg kii moo di góor yàlla datub tey bii nag di juróom-ñaari fan ci weeru août 2004 ci la wuy ji woon boroomam bàyyee fi aw bakk mais bàyyee fi leçon boo xamee ni war nañu ko mën a jàngataat waaye ñu delloo ko njukkal moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ci ñaanal ko ci bisub tey bii lu waay man ci alquran listixfar salaatu ala nabi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mourtada ak mboolem njabootu Serigne Touba ak mboolem jullit yëpp Cheikh Mourtada Mbacké Khadimu Rasoul góor yàlla dem na waaye bàyyil nañu fi ñaari bind yoo xamee ni li feeg ñu ciy jàpp te koy xool duñu tarxiis duñu fakkastalu te duñu daanu Cheikh Mourtada Khadimu Rasoul moom de moo ñu xamal la ni bari na ci doomu aadama yi ñu naan la yow la ñu doxale suñu digganteeg suñu borom te soo moytuwul ñu faf dox sa diggante ak sa borom bind bu yaatu ma ngi noonu mu dellu waxaat ni doomu aadama yu bari day waajal nañu seen këri àddina ba mu jekk waaye ndax nañuy waajale seen këri àddina noonu la ñu waajale seen këri àllaaxira gée ñu jëm cay Cheikh Mourtada mbokk yi jàmbaar jaa ngi noonu liggéeykat baa ngi noonu góor yàlla ma ngi noonu kenn mënatu ko fàtte jëmm ja dem na waaye jëfam akum njàngleem du deñ di des ci xoli doomu aadama yi yal nañu ko yàlla fayal te sàmm njaboot gi mu fi bàyyi ci njiitul Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mourtada ak rakam le 7 août 2004 ci la wuy ji woon boroomam muy bisub tey jii ginnaaw bu mu jëfee jëf ju rafet mu des ñu koy ñaanal di ko fàttaliku ci ay ñaan kon mbokk yi wolof nee na delloo njukkal bokk na ci gëm yàlla ñu delloo njukkal Cheikh Mourtada ci ñaanal ko ci jamono ju ne rawatina bisub tey jii jërë ngeen jëf